ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Auditeurs et auditrices yu Médina Sabakh FM 98.4 kàddu gi jógee fii ci Médina Sabakh ngeen ànd ak seen mbokk Oustaz Tafsir Mbaye seen waxtaani fajar tey da seen ñetteel numéro ci Hayaatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam muy waxtaane gi ñuy waxtaane dundu yonent bi ki leen koy may di Arafat Business njiital PDC El Hadji Mbaye Seck ñi yëngatu ci transfert d'argent nga xam ne boo bëggee Orange Money wala Wave wala Free Money Western Union Riyad MoneyGram bépp transfert d'argent boo yittewoo boo demee ci Arafat Business bu Mbaye Seck bu poste Kër Ayib am nañ point fii ci Médina Sabakh am nañ ko poste Kër Ayib am nañ ko Kër Ngatan waaye di jaayale appareil téléphonique pièce téléphone di jaayale abonnement canal ak yee ci aju soo demee ci Arafat Business da nga fekk lépp jaar yoon fa tabaarakallaa ñu jëflante ak yow ci sutura ak ci tiranga ak ci barke ak ci secret. Arafat Business moo leen di may seen waxtaane fajar ci Hayaatu Rasul tey da seen ñetteel numéro ñu pare ci ànd jën ba ilaa masha Allah toppaloon na leen yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba suñu yaay Amina teg ko ci loxooy suñu yaay Alimatu Saadiya mu war a dem dëkkam dégg nga ni ko dëkk ba accueillir ci odeur bu neex ak climat bu sensé gis nga ni ci kër ga barke ak développement bu mu andi ci réew ma tabarakallahu noone la fa nekkee moom rasulillah diiru ñaari at bam fer wen commencé na lekk dugub waaye su yaay Alimatu Saadiya gis na ne Muhammad ibnu Abdullah mi doomu aadama la gaa mais doomu aadama pilis la ndax barke bu ñu am léegi balaa Seydina Muhammad amuñ ko woon xéewal gu bari gi ñuy dund balaa Seydina Muhammad dunduñ ko woon xol bu dal bi mu am balaa Seydina Muhammad amut ko woon sutura ak teraanga ji ñu am balaa Seydina Muhammad amuñ ko woon waaye yaru ak teey gi ñu am balaa Seydina Muhammad mosuñoo am ñu ko mel comportement bu baax bi nekk ci kër gi ak ci dëkk bi loolu anteeg dimbalanteeg yërëmante gi am ci dëkk bi naataangeeg développement gi waa dëkk bi di dund féewal ak leer gi waa dëkk bi nekkee balaa Seydina Muhammad dëgg-dëgg amuñ ko woon ba tax na bi mu àggalee contrat bi moom si yaay Alimatu Saadiya war a delloo ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam waa dëkk ba dañoo def délégation ñëw seet si ko moom si yaay Alimatu Saadiya nee ko dañ lay ñaan nga ñaan yaayu Muhammad ibnu Abdullah nee ko contrat bi jeex na waaye na la yokkal contrat bi dana ci yokkalaat yeneen ñaari at ndax boo demee rek nga xamal ko ne ko sama ñeewet ak sama cofeel ak sama yëg-yëg ci Abdullah Muhammad ibnu Abdullah moo jeexagul moo tax ma bëgg nga bàyyi ma ko. Alimatu Saadiya itam xam ne ndekete moom
li muy yëg ak li muy xéewalu ak li muy yokku te mu amee ko ci barkeb Mohamed Abdullah mi ndekete waa dëkk baa ngi am lu nu yem ba tax waa dëkk bi ñëw ñaan ko njëkk ak tiraanga pour mu dam ñu yokkal ko contrat bi yeneen ñaari at yaay Alimatu Saadiya diisoo ci ak borom këram mu ne ko may naa la ci ndigal demal yaay Alimatu Saadiya ànd ak Seydina Mohamed ñëw Makkatal Mukarram ne suñu yaay Aminata sa doom ji ma joxoon de mu ngi nii contrat bi nag laa bëgg nga renouveler ma ko ndax sama cofeel ci Mohamed Abdullah dëgg-dëgg jeexagul waaye sama yaakaar ak sama tiraanga ci moom dëgg-dëgg jeexagul su ma sañoon soo ma ko mën a may lii ma lay ñaan donte ka dooma fay sax waaye nag ma renouveler sama contrat Mohamed des ci samay loxo ibn Abdullah ba yeneen ñaari at yaay Amina jël Seydina Mohamed ci loxoy boppam nee ko sant naa yàlla gërëm naa la doom ji fi ñépp bàyyi woon nga jël ko xale ba amaloon bàyyi ñépp di ko el yow nga nangu ko Mohamed nii nga xam ne gisaloo ko ay mbokk lu dul yaayam nga jël ko yàlla mi la wërsëgal te xiiroon la nga jël ko moo la baaxee tey sa contrat jeex ak man ci moom sant naa la gërëm naa la sa liggéey yàgg na rafet na lii nga ñaan ma nag ci Mohamed ibn Abdullah muy yooraat ko quelque temps nga ne nga barkeloo ko donte ka fayuma la nag ma koy ñaan ci goor ma bàyyi ko ci sa loxo ba ci kanam tuuti Alimatu dooma gën a gore dama lay renouveler contrat bi ba yeneen ñaari at nga yor ko te la ma la daan fay ba nga koy nàmpal loolu lay continuer di la fay ndax dooma gën a gore hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan auditeurs ak auditrices yu Médina Sabakh FM 98.4 kaddu gi jógee fii ci Médina Sabakh ngeen ànd ak seen mbokk Oustaz Tafsir Mbaye di waxtaane xayaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam tey de seen ñetteel jotaay tey mooy contrat suñu yaay Alimatu Saadiya ci rasulillah ñaari at ya àggina delloosi na ko Makkatal Mukarram ci yaayam jot na demande waa dëkk ba ñu ñaan ko njëkk ak tiraanga ak orma pour mu ñëw ñaan suñu yaay Amina ñu bàyyi Seydina Mohamed quelque temps gannaaw bu mu feree meew ci loxo suñu yaay Alimatu Saadiya ndax waa dëkk baa ngi gis seen bopp ci nekkin bi yonent bi nekk ci dëkk bi ci côté bépp nag su yaay Amina ne su yaay Alimatu Saadiya démb lebaloon nga ma tiraanga dinaa la ko fay bi ma fi ñëpp rombee nga jël ma bi ñëpp elee yow nga nangu bi ñëpp fàtte yow nga jël tey boo ci gisee sa bopp ba laaj ma fayale ko quelque temps donte ka duma la fay dama ne dinaa la ko bàyyee diiru li nga ko soxlawoo dinaa ko bàyyi ci say loxo waaye damay continuer di la fay kem la ma la daan fay man koy nàmpal alquran ne lii la bëgg ci diggante ñaar ñuy def dante wala njëkk na ma bëgg naa la maa la raw mënul koy fay waaye tiraanga rek koy fay moo waral alquran ne hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan su yaay Alimatu Saadiya jël na Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam Seydina Mohamed nag li ko yàlla defal
Mohamed ibnu Abdullah doomu aadama pilis la ndax li doomu aadama di wax màgg ci weer moom ci benn semaine la koy màgg li doomu aadama di màgg ci semaine moom ci weer la koy màgg li doomu aadama di màgg ci weer moom ci at la koy màgg li doomu aadama di màgg ci at moom ci benn weer la koy màgg pardon ba tax na Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam delluwaat na ci loxo suñu yaay Halima yor ko ca kër ga muy ànd ak sàmm bi sàmmi gàtt gi di sàmm ñoom bu ñu demee dañuy toog di waxtaan ak foo xar ya ay malaayka wàcc di leen sàmm xar ya ay malaayka di leen indil ay ontu gàtt ya gën a rafet ci gàtt dëkk ba gàtt ya di juróonte ba kenn xamul limu gàtt suñu yaay Halimatu Saadiya waaye barke ba gàtt yi bu ñu wàccee meew mi day dépassé suñu yaay Halimatu Saadiya ba moom ak boppam day maye ay meew waaye dootul jaay sax ay meew yaay Halimatu Saadiya dëkk ak Seydina Muhammad ci teraanga ak sutura ak xéewal Seydina Muhammad di ànd ak sàmm bi di sàmmi léeg-léeg nga gis ay boromi gàtt ne seen sàmmkat yi ngeen yéeti seen gàtt yi bu leen dem xaar leen sàmmat Halimatu Saadiya la fu muy sàmmee ngeen dem sàmmee fa ndax seen gàtt yi man a mel ni gàtt Halimatu Saadiya ya sàmmkat yi fépp fu sàmm fu gàttam Halimatu Saadiya bi jublu tay ñoom foofu la ñu sàmmee ji ndekete duwul ci waax yi ñu yóbbu gàtt ga waaye barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam de Muhammadul Abdullah ci la malaayka yi di wàcce ay xont yi gën ci gàtt yi di ko xont gàtt yi ba tax gàtt yi di miri ki jur gu amul àpp seenee naa di fees dale ki meew te meew mi amul tooke lépp nekkee gàttu suñu yaay Halimatu Saadiya yi ñu ngi ko amee ci barkeb yaa Rasulullah auditeurs rek auditrices su Médina Sabakh FM 98.4 kaddu gi jógee fii ci Médina Sabakh ngeen naan ak seen mbokk Oustaz Tafsir Mbaye ci Hayatou Rasoul tey de seen ñetteel jotaay business transfert d'argent wala business Arafat di yëngu ci transfert d'argent di leen ko may nga xam ne boo bëggee téléphone bu baax damal ci Arafat business boo bëggee canal damal ci Arafat business boo bëggee Western Union damal ci Arafat business boo bëggee Orange Money damal ci Arafat business Free Money Arafat business Wari Arafat business Riyad Arafat business MoneyGram Arafat business Western Union Arafat business waaye boo demee Arafat business da nga ko fekk xéewal ñoom nag am nañu point fii ci Médina Sabakh am nañu point fële ca Kër Ngaton am nañu point fële ca poste kër yi ci njiital PDC Alhaji Mbaye Seck yal na ko yàlla yokk wér ñoo leen di may Hayatou Rasoul ci Médina Sabakh FM 98.4 kaddu gi jógee fii ci Médina Sabakh Seydina Muhammad a ngoog ci loxoy suñu yaay Halimatu Saadiya sàmm bi di ànd ak moom mujj na sàmm bi daa jaaxle ndax ñëpp ay yeewi seen gàtt ñëw di taxawu
sàmmat suñu yaay Alimatu Saadiya comme moom li muy ratt daa bëri daanaka mooy mujje yeewi ndax li muy ratt daa takku lool te barke lool day mujj bu yeewe ay gàttam du sori waaye bu ko neexee taxaw ci ndend bi te teewul xare bi ñuy ñibbisi bi ñuy jox si dañuy suur dañuy lekk ba suur naan ba màndi mu yéem waa dëkk ba yëpp loolu ware na ndég barke bi mu àndal benn bis nag pour suñu yaay Alimatu Saadiya bañ li mu yëg ak li muy xam ak li muy seede ci Muhammad ibnu Abdullah loolee mu bañ mu yàq wala mu teel a jeex mu yebal sàmm bi ne ko del dem fu sore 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 di ko sànni donte ka amul luñ lekk si yaay Alimatu Saadiya moom yëg na ne lii reggal xar yi di leen joxloo di leen jox meew di leen aaraloo di leen jurloo ci barke yaa rasulillahi la waaye du ci xont mu neex ci noonu la sàmm bi commencé di dem nag ci àll ba mu ngi ànd ak yaa rasulullah ba léegi mu ngi daa Muhammad ibnu Abdullah suñu demee ci àll ba di sàmm dañuy toog ci kër gi gën a sedd rek di waxtaan malaaka yi indil xontu seen xarit lekk ba suur ñu indil leen ndox ñu naan bu jox ci jotee yónnent bi ànd ak sàmm bi ñëw yeew si balaa yàgg dara Seydina Muhammad boo ko séenee foog na waxumbaane la ndég dund bu barkeel bi nga xam ne yàlla def na ko ci moom bis jot nag waxoon naa leen ne Muhammad ibnu Abdullah doomu aadama pilis la ci dëggal doomu aadama pilis ba sàmm bi dem sàmmi ànd ak yonent bi dem fu sori gàtt yi bari nañ fañ dem sori na fañ ne wét na sunu borom tabaraka wa taala yabal Seydina Jibril alayhi salaam ne ko Seydina Muhammad da nga nële di samay gàtt fekk ko ba fexeel ba jàpp ko am na lumb bu nekk ci doom aadama olof di ko wax wextan loola mooy tax doomu aadama ku ko def lu métti mu faye ko wala mu naqadi ko loola mooy tax doomu aadama mu nekk ci naqar mu feeñ ci xar kanamam loolee tax doomu aadama balaa gis yàlla ci benn mbir gis ci boppam loolee nekk ci xolu yonent bi comme Muhammad ibnu Abdullah dama bëgg tey mu jóge ci maqaama Muhammad ibnu Abdullah dem ci Muhammad plus pour mu jóge ci Muhammad ibnu Abdullah nekk Muhammad plus yàlla yebal Jibril alayhi salaam ne ko fekk ko ca gàtt ga ca àll katameng ba ca diggante moom sàmm ba nga jàpp ko opéré ko génnee waxtaan wi nekk ci xolu doomu aadama ba tax muy siis ba tax muy iñaan ba tax muy rëy ba tax muy wanu ba tax muy ngistal ba tax muy ndéggatal ba tax muy tiitaru loolee di def loo doomu aadama te mu takk ca xol ba olof di ko wax wextan loolee laa bëgg nga opéré Muhammad ibnu Abdullah
jëlee ko ca maqaama Muhammad ibnu Abdullah def ko Muhammad plus Seydina Jibril wàcc naa seeti na yonent bi Muhammad ibnu Abdullah mu ngi ca xare ya mu ngi ca àll ba Jibril wàcc na ci melokaan boo xam ne xar yëpp daw sàmm ba daw Muhammad ibn Abdullah ne mu ngay daw Jibril ne ko nuus téye ko ci diir bu gaaw mu xotti xol bi opéré ko génnee wextan ci xolu rasulillah delloowaat ko nim meloon waaye xare tiit nañ daw nañ tasaaroo sàmm ba tiit na daw na wuti kër ga àgg na ca kër ga gaaw xaat ne su yaay Halimatu Saadiya mu ne ko labbayka mu ne ko man la sa sàmm bi mu ne ko xàmme naa la ana ya rasulullah ana Muhammad ibn Abdullah mu ne ko mooma tax a ñëw till ga lekk na ko am na lu ñu dàq ci àll ba gàtt ya daw nañ Muhammad ne mu ngay daw loola jàpp ko loola mu ngi mel ni sàmm bi ni tilli di def bëy wala gàtt melokaan boobu la woon sàmm bi si yaay Halimatu Saadiya yuuxu daw borom këram daw ñu wuti àll ba génn lu sori rek daje Seydina Muhammad mu ngi ñëw Seydina Muhammad a ngi jiital xar yi ak bëy yi di ñëw moo tax doomu aadama dafa am ay frontière doomu aadama dafa am ay dayal doomu aadama dafa am ay digaloo doomu aadama dafa am ay dimension yoo xam ne mënul ko jéggi ak loo rëy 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 xam-xam xar mu ngi xam loo xamul mu ngi gis loo mënta gis loo attanul ba tax na léeg-léeg nga gis gàtt yi ci àll bi jékki-jékki daw yow nga xool doo gis lenn lu tax gàtt gi daw wala ganaar yi ci kër gi léeg-léeg nga dégg ñuy coow nga génn xool doo gis lenn lu tax ñuy coow ndekete yàlla lim la xamal lu muy bari bari yow doomu aadama yàlla xamal na yeneen i mbindeef loo xamul dara yow yàlla may na yeneen i mbindeef lu la mayul dara yow kon yemal ci say dayal te bañ a doon jinne yemal ci say dayal te xam ne mënoo doon malaayika yemal ci say dayal te xam ne tiraangaa ngi yem ci doon nit te nga doon nit te nit tey wax waxi nit lii mooy comportement wu nit Seydina Muhammad jógee na ci maqaama min toogoon de Muhammad ibnu Abdullah mu ngi ci maqaamaam Muhammad plus opéré nañ ko génne xol bi dindi cëru rëy cëru kiñaan cëru puugare cëru font cëru jëw cëru wax lu amul cëru bëgg àdduna cëru lépp luy tàrdal jaam rek yàlla rocc ko ci xolu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu nekk Muhammad plus yaayale ma dajeeg moom daanu ci kaw yuuxu Seydina Muhammad ne ko sama yaay dalal sama yaay dalal sama yaay dalal mu ne ko dama tiit bañ ma waxee ne daa am lu la jàpp ci àll bi ana fu mu la gaañ fan la la mat Seydina Muhammad ne man dara matut ma dara gaañut ma waaye xamut lim gis lan la waaye yëgut itam luñ ko def lan la bu ko yàlla waxu doon kenn du ko xam sunu borom moo ko jàngalee bañ xam ne Jibril la yàlla yónni woon te Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu génne ci lu rëy ci xol su yaay Halimatu Saadiya ne su yaay Amina du ma gën a gore sama contrat ak moom jeexoon na
ma ñaan ko mu reloneel ma mu dolliwaat ma yeneeni contrat léegi man maay jëriñu ci Mohamed Ibn Abdallah te teewul dafa continuer di ma fay bëgg xaalis nag ak bëgg tiraanga du ma jaral mukk ma téye fi doomi jàmbur ji ba mu wan ma lu ma xamul ma ñàkk koo wax ay waajuram ba gàcce di ma ci fekk wala muy loru ci sama loxo noonee mu dajeeg Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam noonu la continuer ak moom directement Makkatal Mukarram ñu demee ak wax wu tàng yegg fekk suñu yaay Amina mu nuyoo ko nuyoo bu dëgër waaye delloo ko doomam ji ànd ak pression yaa Amina na ko lay sa mbir yow ma xame moom sama doom amoon ci moom cofeel sàkkoon ma des ci sa loxo ma renouvelé la sa contrat bi mu la renouvelé jeexagul nga ñëw di ko delloosi mu ne ko dëgg wax dëgg yàlla sama diggante ak yow nëbbante xaju fi waaye sa doom ji léegi daf ma dépassé li doom ji daal dama ragal ne dana feeñal rab wala jinne ndax moom li may gis ci moom lu mu koy gis ci xale yi ni muy doxee xale yi duñ koy doxee xataa ni muy màggee xale yi duñ koy màggee xataa ni muy nelawee xale yi duñ ko nelawee léegi nag loolu man sentir naa ko def naa sama constat gis naa ne Mohamed plus la léegi nag li ci desoon mooy dem na ci àll ba mook sàmm bi am na lu wàcc dàq leen gàtt ga daw sàmm ba daw moom ñu jàpp ko xaw ma lan la ko waaja loola def waaye bàyyaat na ko mu ñëw ma ragal mu delluwaat mu jàpp ko faat ko wala mu fagaagal ko muy gàcce koo xam ne ci man duma ko lay ba yomal xëyam suñu yaay Amina na ko jërëjëf yow Alimatu Saadiya sant naa la gërëm naa la ñaanal naa la waaye maa ngi dalal sa xel nga la sama doom ji de Mohamed Ibn Abdallah duul ku jinne ñeme ba koy jàpp duul ku seytaane ñeme ba koy jege duul ku rab xam ba koy dàq fi nga ko xaar ak fi nga koy foog ak li ngay jot ci moom dépassé na loolu kii kay ndem attana too ko rafetalal sa delloo si gërëm naa la maa ngi lay ñaanal amee naa la njukkal waaye maa ngi lay wax na la sama doom ji mucc na ci li ngay xalaat ci yëpp nga lim ci moom ne dina ko mos a arrivé du ko mos a laal moo tax yaay rek a xam doom yaay dong moo xam doom 100% bàyyi sax am na doom waaye xamul doom 100% yaay dong moo xam doom 100% moo tax Amina mi présenté woon yonent bi kere ba ko Alimatu di jël Amina boobu moo fàttalaat su yaay Alimatu Saadiya kere bi muy delloo si Rasulillah kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi liñ bëggoon a wax jeexul waaye li ñuy joxoon ci heure mooy bëgg a jeex ñi ànd ak Arafat business PDC Alaaji Mbay Seck ko sukkari ñii jaay téléphone yu baax te am qualité boole ko bépp transfert d'argent bu am ci réew mi ñu koy def moo xam biir réew mi la wala bitim réew bu mu ne biir réew mi Orange Money laa ci jublu ak Free Money ak Wave ak 4Pay waaye bu mu ne bitim réew mooy Western Union wala Riyad wala MoneyGram wala yéja aju yooyu yëpp boo ñëwee ci seen point danañ ci mën a jëflante ak yow ba sa xol sedd muy poste crédit ak mit na sama ak kër nga tan ak li ko wër Alaaji Mbay Seck moo leen doon may seen waxtaani fajar Hayaatu Rasul ak seen mbokk Oustaz Tafsir Mbaye yal na yàlla may ñu fekk su ko tawee su ko amin
allahumma ansur man nasara din waxsul man asal al muslimin amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin